inni uxaatibu nasaara tura fi ardihim bi maliki muqtada moo tax ñu tàmbali ko ndax ndigal Sëriñ Tuubaa daa wax ne fal iznu shart fi qabuuli shay nee na ndigal bokkoon na ci sart lu ñu nangoo gën ndax boo defee dara mu baax bu ànd ndigal tuyaaba ji di gën a bari moo tax Sëriñ Tuubaa daa wax ne wa daa'iyan ilallaahi bari na lool waaye bu isni ñi moo jafe te mas a wax ne waxtu ma leen santee dëkk xam ngeen ni may xamee ba xam def ngeen ko wala déet ñu ne ko déedéet Mbàkke mu ne waxtu mu ne sant nit lëf day am lu jug ànd ak moom nee na bu jëfee ndigal nag bu dëkk moom waaye bu jëfee ndigal nag di dellu si waat ci man dama xamal ne dem naa waaye aw ma fi ma ne kon nañu xam ne ci ndigalu Sëriñ Tuubaa ci leen jëriñu ak ci leen jëriñoo naa moo tax bi nga xam ne maa ngi ñëw itam ñi nga xam ne ànd na ak ñoom ànd ak ñoom ci liggéey bi ma tànn ci ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bu boole kuréel gi taxaw màggal Tuubaa gi ma ànd ak sëriñ Cheikh Bara Mbacké doomam nga xam ne ñoo ànd lépp ba agsi ci ndigalu sëriñ bi ak itam doomi sëriñ bi di sëriñ Cheikh Mariam Mbacké moom sëriñ Abdou Karim mi nga xam ne ni ko Cheikh Abdou Ahad Mbacké leeral léegi rek mooy saytu wàllu organisation ci comité bi mooy itam ñoo maag moom sëriñ bi moo ñu boole ñu ànd ci jotaay bi ànd ci liggéey màggal bi ak Cheikh Abdou Ahad Mbacké mu sëriñ Cheikh Mbacké mi nga xam ne moom daa boole woon ak yéen bi ñuy taxawal guddi gi leeral na ko léegi moo yor commission communication ak culture ndax mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa yi noonu lañ ko tànnee commission bu ne am na ko yor ci njaboot bi ba kër yi Sëriñ Tuubaa yëpp daj ak mboolem kër yi bokki Sëriñ Tuubaa ak mboolem kër yi seexi Sëriñ Tuubaa yi ndax yooyu noonu ko Sëriñ Tuubaa tëre nu ànd itam Sëriñ Saliou Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké mi nga xam ne moom laa doon jox léegi ak Sëriñ Abou Mbacké moom Sëriñ Fallou Astou ak Sëriñ Abdou Lahad Ka mi nga xam ne moo jiite président communauté bu Touba mu ànd ak El Hadj Ndiaye mi nga xam ne ñoo ànd ñoom ñaar ci teewaale ko ci bisu ànd ak itam ñaar ñi nga xam ne waxtaan yi ñoo ko doon def te wax fi waxtaan bu am solo boo xam ne moo tax daanaka li ma waroon wax sax dama ko tënk ak cant ci laa koy jëmale mooy Serigne Moustapha Diatta kàddu yu rafet bi nga xam ne wax na ko te muy lu leer loo xam ne dara génn ci wax yàlla ak Serigne Touba Serigne Khadim si lii itam wax na wax joo xam ne fa ma ko tibbee fu sori la te wax ji lépp dëgg la kon yéen itam ngeen fexe ba bàyyi ci xel te xam ne wax itam boo ko digloo waroo wax ne sawaa'un alaynaa awa'azta am lam takun minal waa'iziin dangaa war a fexe ba jëfe ko ndax boo ko jëfee du am njariñ te Serigne Touba mas naa wax ci njariñ ne nuyoo ñaari baat rekk la mooy asalaamaaleykum ak waaleykum salaam mu ne asalaamaaleykum ki nga koy wax yaa ngi koy wax ne ko baa sore nga li ñuy tere waaleykum salaam mun laa nga def kon da nga am jàmm nee na bu ko defee rek ka gën a xam moroom ja borom ba na ci jëma moom waaye bu yàgg-yàgg bu fa du sànq ndax waxtu dafa seer moo tax Sëriñ Tuubaa di ko misaal ci Masaalikul Jinaan di wax ne ixlaau nafsi abadan min saa yujibu xasratan laha fi saa sa genn nooy rek boo xam ne danga koo bàyyi te waroon ko ñëwee ci lu baax nga def ko ci neen dafa mel ne wursu kànjam nga jënd ko ak neen moo tax jataay bi muy def nag di ko waajale màggal bi nañu xam ne jataay la boo xam ne dundal mbiru Sëriñ Tuubaa la dundal mbiru Sëriñ Tuubaa nag benn jataay bi ko solo mut kon ndax noddu ak liqaam lépp waajal bi rek ko tax a jóg waajal bi gi mooy màggal Tuubaa màggal bi nag màggal bi ak jumaa ji rek mooy ñaari ndigal yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa dafa fay batti dama Sëriñ Abdou Khadim mas naa ñett ne Cheikh Mouhamadou Moustapha da ko wax ne ko
Sëriñ Tuubaa nee na ma àjjana amuti gis waaye bu ñu demee ba àjjana waxtu wa nga xam ne ci la màgg bi daa jot ci àdduna suñu borom ci kàttanam ak xam-xamam xam na waxtu woowu daa jot bu ak seetee kenn ku ne da nga yëg xewal bu doolu ko ci boo xam ne màggat yi xam dégg ngeen ba taay Sëriñ Saliou daa ñett di wax ne màggat yi Sëriñ Tuubaa nee na ñaar bu ñu dendee kii di ko fonk kii di ko ñàkk fonk waxtu bu ne muy seen lu ko kii di tiire te yaakaar naa loolu ku nekk si tëddee ci bëtam kon nañ ci gën a góorgóorlu te am ci ko seef te di ko sell danaa ci ñëwaat tuuti ndax dénkaane Sëriñ Tuubaa yi dafa am solo lool danaa ci tànn ñaar ba ñett fàttali ko taalibe yi ndax Sëriñ Tuubaa danaa wax naan waxtaan moo damay jàngale ndax waxtaan ñaar koy def kii dee wax kii du tontu amaana sax ñu wax loo xam neexul yàlla wala yonent bi waxtaan nag jàngale bi nag lim daa def mooy li nga xam ne téere yi dañ koo dajale wala borom xam-xam yi werante ci te leeru ci ñoom Sëriñ Tuubaa tënk leen ko ci lu gàtt mooy li Sëriñ Fallu Mbàkke doon wax léegi wala si ne jaaxaloo fii naa la ndax génnoon subulanaa Sëriñ Tuubaa da ko firé woon ne wala si ne jaaxaloo fii naa yàlla sunu borom ku koy wuti ku ne di ko wuti fu ne di ko wuti lu ne la ndax génnoon subulanaa dana jàpp ci sa loxo ngeen maa ngi nii mas naa wax itam ne yàlla sunu borom de ku ne ko anaga mu ne la maa ngi nii ñu ne ko anam ñu koy waxee ne ko anaga mu ne da ngay sax ci li mu digg bàyyi la lay tere maa ngi nii mooy da ngay fajal say aju sa xel bari mas naa wax ne addunyaa sijnul mu'min wa jannatul kaafir mu ngeen koy firee ñu ne ko ni ñu koy firee mooy àjjana mooy kese bi di àjjana jëfal mu ne loolu da koy ceew mbir mi day gàtt loolu addunyaa sijnul mu'min mooy jullit bi àjjanaay këram mu ne koo xam ne àjjanaay sa kër nag loo fa te tàbb loolu mel na kese bi jëf mu ne yéefar bi sawaraay këram koo xam ne sawaraay sa kër nag loo fa te tàbb loolu mel na àjjana la jëf mu ne waaye jullit bi ne ci biir kaso bi nag bu mu jàpp ne ci biir kaso boobu wóor na ci moom mu ne yàcc di xoole dafa war a fas yéene xam ne kaso boobu ak tooñ ko bëri mooy tooñ ko suñu maam Aadama tooñoon borom mu fas yéene nag ci biir kaso boobu dootu fi tooñ borom lii du fi indi ak borom bi mu fi nekkal waxtu boo xam ne def na loolu nag ak gàppam jeexee ca kaso boobu daal di ko mu ñibbi gërëm waaye bu fa nekkee dara nag lu may tooñ borom lii du fi indi ak borom bi mu fi nekkal waxtu ak gàppam jeexee ci kaso boobu daal di koy jàll ci kaso boobu gën a kaw daanaka tubaab bi sax am nañu mas nay waxtaan ci njëriñ di wax xikma bi sax suñu borom dénk tubaab yi àdduna mu wax ne suñu borom dafa gis ñoom ak maanaam mooy ndax wërsëg ci boppam ba ko suñu borom bindee da koo xaaj juróom-ñeent fukki xaaj ak juróom-ñett mu ne benn bi rek la wàcc ci àdduna juróom-ñeent yëpp nag ëllëg ko tax a mu ne moo tax nag jullit bi da ko war mooy muñ ak sant ndax li muy am ci dërëm ba ko su ne lu tax ne topp ba liggéey yéefal ba du ko am ci juróom-ñeent fukki juróom-ñeent mu ne benn boobu nag mu tudd koy bari ñëpp a ko bokk ka njëkk a juddu ba kanam mu juddu mu ne loolu nag daal laaj séddale te séddale dafa laaj ak maanu mu ne maanu boobu ñu nag da suñ ko gis ci tubaab yi ba tax mu dénk leen àdduna daane moo tax yàlla suñu borom da leen a may ba dañoo xam-xam àdduna ba luñ ci xamul amul njëriñ waaye àllaaxira itam da leen ump ba luñ ci xam rek amul njëriñ fa mu koy misaal nekk ak Cheikh Issa Diène dafa nekk mu ne ko Issa bu fekkoon yaa dawal saxaar gii nga dem bay bëgg a deq nga seen Mourou Moustapha muy dox di ñëw nooy def mu ne ko xanaa Mbàkke taxaw ba mu agsi ba dugg ma door départ Serigne Touba ne ko déedéet loolu du am maanaam bu doon tubaab yi buñ demee bay bëgg a deq seen kilifa bi gën a kawe ci dal nga xas leen jeex rek geneen lay xaar waaye boobu jeex na daal looloo ni maanaam
moo tax nag njàngaleem Sëriñ Tuubaa moom nag lañ bëgg na ci occasion màggal yi ak bis yi ñu di ko fàttalikuwaat bu baax ndax njëriñu àdduna rek moo ci nekk ak njëriñu àllaaxira te moom waxoon na ne nit ñi de yeyoo maa ñoom fii jëkk fa ñu jëm ngir wax naa ñu dégg jëf naa gis bind naa jàng daal di wax ne woote loo nañu ma woote naa ñi wusi wàcc nañ maa ci des ñi wusi wàcc naa ñoo ci des waaye nag am na lu ñu bàyyi la woon xel waxoon na ne nañu bàyyi xel bu baax si ñu koy tuddoo te jaaroo fi bëgg ndax waxoon na ne am na ñoo xam ne de fii laa tàggoo ñoom jàng waxoon na itam ne seetaan bi digg na ci man bis wax ma dem fu ne jéem a laal ko mën a lu mën a dara waaye nag dinaa fexe ba jaxase lenn nag ci sama mbooloo ak sama mbooloo ba kenn du ma tàggale kon nag nañu fexe ba bañ a bokk ci ñoom lañu cee tax a mucc nag mooy sax ci ndigalu Sëriñ Tuubaa bàyyi ay tere ndigal yi nag la mu waxoon rek yàlla suñu doon dafa bind ay ndigalam lënkale ko ak mbiram bind ay tereem lënkale ko ak mbiram jël mbootam def ko jaamu ko solo ba tax na fu ngeen fi seetuwaay teral leen ko te bu leen ko tànn biir léegi ngeen doon waxtaane léegi itam ci diggante mag ñi ak gone yi Sëriñ Tuubaa di ci xàll rëdd wu leer woo xam ne ñëpp a ci war a bàyyiwaat xel bu baax mooy waccan saxiirana yuwaqqiru kabiir wa ja'al kabiirana yu'inu bis-saxiir nee na mag ñi nañu respecté ndaw ñi nañu respecté mag ñi la yërëm gone yi nañu xam ne kon yoonu murid yoonu kilifteef la ku la féete kaw kanam mag rek mooy sa kilifa ci yoon bi kon ñi nga xam ne itam ñoo xàll yoon wi fii ñi nga xam ñoo topp seen ginnaaw buñ leen gënee jàmbaare itam nañ leen delloo ak cër bu baax ndax loolu lu am solo la ndax boo delloo ci maqaama day wax rek falaw qabla mabkaaha bakaytu shababatan bi shuhda shafaytu nafsa qabla tanaddudi walakin bakat qabli fa hayyaja lil bukaaha fa qultu al-fadlu lil mutaqaddim te ay teggin dafa bokk ci li Sëriñ Tuubaa sose yoon bi mas naa wax ne teggin sa liggéey sa borom ak teggin sa liggéey sa borom teggin sa liggéey sa borom mooy lu mu digle nga def ko lu mu tere nga bàyyi ko lu mu dugal ceeb mu sopp na la neex teggin sa liggéey sa borom nag mooy bu ko bañ bu ko xeeb bu ko yem mas naa wax tam ne dee leen bari teggin ndax bu teggin jugee gudd fan ne ko doo fi bàyyi àjjana ne ko ma teeru leen dalal leen ne deelal mooy safaan ba ndax bu jugee gàtt fan ne ko doo fi bàyyi sawara ne ko ma teeru leen dalal leen mu wax ne deelal mooy ak tooñ ndax kuy tooñ du mucc waaye kuy fayu du ñëw deelal mooy gis seen bopp ndax ku gis sa bopp yàlla réer na te ku yàlla réer seetaane lay womat te seetaane ku womat safaan ba lay jëm wax ne déedéet mooy waxe bakkan ndax ku waxe bakkan ñu tontoor bakkan ngeen féewoo te féewoo la xëy na déedéet mooy fital te jaar ci mbir ma ndax kuy fital ku nekkat fuy fii leen di kon li ñu fàttali rek mooy ñu gën a sax ci ndigale si Sëriñ Tuubaa te bàyyi tere ndax xéewal suñ borom rek moo ko mën a joxu jàmm ndax doomu aadama lu mu bari la ni ko Sëriñ Tuubaa waxe woon rek yàlla suñu doon loo bari la boo def saa su xëyee laaj bu yàggee dana la jëpp doomu aadama nag lu mu bari la boo def saa su xëyee laaj bu yàggee dana la jëpp mu ne xam ngeen bu ko wutale maa indakum yanfad wa maa inda Llaahi baaq li ci dolli ko rek mooy bisu màggal bu Sëriñ Tuubaa màggal bi ni ko Sëriñ Tuubaa santaane woon rek katabtu yawma sabti inda kalwa ba'da jihaadi wa firaqi badwa Sëriñ Xaadim si tar na ko léegi
waaye ci biir dafa wax ne alayya shukruhu bi fardin wa sunan indahuma wa inda daaratina booba dañ war a xam ne Sëriñ Tuubaa dara tuxal màggal bi Tuubaa alayya shukruhu bi fardin wa sunan indahuma wa inda daaratina